xamal sama bopp. dama leen di xamal sama bopp. ndax wax jot na. ndax wax jot na. mooy sama digganteeg ñi ñu seq réew mi. mooy sama diggante ak ñi nu seqal réew mi. moo xam kilifay diine yi la. moo xam kilifay diine yi la. moo xam ñi yàlla dénk doxinu réew mi. moo xam ñi yàlla dénk doxinu réew mi. ñoom li ma seq ak ñoom. ñoom li ma seq ak ñoom. ndax man kat taluma dara. ndegam la ma weesu. taluma ci woon dara. yàlla dimbale na ma nag. may dund ak ñoom maslaa. ak ci ñépp nag. waaye fekk na. taluma dara. lu dul sëriñ bi taluma ko. lu dul am ngërëmul sëriñ bi taluma ko. lu dul nekk ci lu neex sëriñ bi taluma ko. waaye nag maslaa moo mënta ñàkk. ci maslaa laa egsee fii ma egsee. ànd ak ñépp. tàmbalee ko ci samay kilifa. ba am seen ngërëm. mooy ni ma wax rek sama diggante kilifa yi diine yi. ak kilifa yi nga xamante ne ñoo yor doxinu àdduna wi. ci biir maslaa. dama leen a ameel seen àqi bopp. waaye jum ci mën a doon. danaa leen jox seen àq ba mu mat sëkk. ak ñi nga xam ne. ak ñi nga xam ne dañuy jóg jëm si ci dëkk bi. dëkk bi ku ci jëm si. sëñ bi rekk moo la fi war a indi. moo xam da ngay siyaare si ngir yàlla. loolu tooyaay ba boppam la. moo xam da ngay ñaan si nag. say aajo. kooku yaag sëriñ bee. kon ku ñëw ci dëkk bi. koo mën a doon. warulaa séentu njëriñ fenn fudul sëriñ bi. warulaa séentu njëriñ fenn fudul ci sëriñ bi. loolu mooy li am. loolu mooy li am. kon nag maa ngi laabiire. kon nag maa ngi laabiire. ñii ñëw ci dëkk bi. ñii ñëw ci dëkk bi. te yitte tax leen a jóg. te yitte tax leen a jóg. buñ jóg mukk. defe ne mën nañ fay jariñu. defe ne mën nañ fay jariñu. ci lu yem ci sëriñ bi. lu yem ci sëriñ bi. siyaare ko ngir yàlla. ñaan ko seeni soxla. ñaan ko seeni soxla. lu dul loolu. warul ñu di ko wut si ci dëkk bi. warut ñu di ko wut si ci dëkk bi leneen lu dul loolu. ndax ku ko wut itam. doo ko mën a am. kon bokk taalibe yi dégg ngeen. kon bokk taalibe yi dégg ngeen ko. maay Muntaxa Ngoog. Muntaxa Ngoog. sëriñ Muntaxa Ngoog. ku dem ma dem. ku dem ma dem. ku demul ma dem. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.